Bienvenue excellent ak jàmm ci 3S com et service di seen entreprise boo xamante ni bii daf leen di defal lépp lu jëm ci wàllu numérique flocage sérigraphie broderie sublimation confection et tout travaux d'imprimerie lépp lu ngeen bëgg ci wàllum imprimerie dañuy def offset numérique signalétique branding véhicule commercial sérigraphie flocage broderie confection communication événementielle lu ci gën a neex mooy lépp lu ngeen bëgg ci wàllu machine dañu leen koy jaay gaaw leen ngeen ñëw fekk si ñi nga xamante ni bii mooy waa 3S com et service nekk fii ci Médina ci rue 45 angle 30 wala ngeen woo leen ci 77 292 57 57 ou le 33 848 83 26 wala ci 77 798 84 98 wala ci suñu adresse mail 3snumérique@gmail.com. Le partage équitable des couleurs imprimées sur tout support ak waa 3S com et service, la qualité c'est notre garantie. safoo di seetaan seen émission bu mag bi di Mbégum Mouride comme ni ñu leen ko diggee woon lépp loo xamante ni day dem ci màggal gi di ngeen ko am ci émission bi incha allah tey nag ñu demoon seeti benn waxtaankat bu am solo mu defal ñu waxtaan ci jaar-jaaru sëriñ bi muy sëriñ Cheikh Mouhamadou Mourtala Mbacké di leen fàttali ngeen abonné ci suñu chaîne Natal TV bu ko defee ngeen mën a jot ci direct yi ak vidéo yi ñuy posté chaque jour. bu leen fàtte tamit question du jour yi fin émission bi la incha allah di ngeen si jot saa bu ngeen ko tontoo di ngeen am ay neexal yu am solo ñu dem seetaan élément bi ñëwaat. aouzu billahi min ashaytani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyai wal mursalin sayyidil abidin muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man iqtafa asaruhum ila yawmi ddin ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi tedd Mustafa alayhi salaatu wasalaam di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi xalifatul aam li tariqatil muridiyya Cheikh Mouhamadul Muntaxa ibn Cheikh Mouhamadul Basir ñaan suñu borom yàgg ko fi lool ba liggéey bi mu bëgg a liggéey l'islam liggéeyal ko Cheikhul Khadim ma def ko ni mu ko bëggee te jullit yëpp ak murid yëpp ànd ko ak moom ginnaaw loolu noonu lay ñaan képp koo xam ne sol naaw dàllam te l'islam tax koo jóg suñu borom defal ko tawfiq ak saadatu daarayni ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon bëgg ñu ci waxtaan bu gaar ci diggante sëriñ bi ak xasida yi mbind mi waaye it fas yéene ko jeexalee wàccaayu màggal ngir ne muy taalib yi nga xam ne ñu ngi màggali xam bërëb ba ñuy fekk ak lañ fay fekk xasida yi nag mooy liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax alxuraan daa wax ne waa taxtumu bi yaminik wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko alxuraan bu ko bind sa loxo bi sa loxo ndeyjoor bi Sëriñ Tuubaa wax ne yamini alayha daynu xati xawaaridan yoo xam ne sama ndeyjoor bi mooy fay maanaam ndeyjoor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon mbind mi bokk na ci liggéey bi nga xam ne moom la ko doon liggéeyal mbind mi nag suñu borom subhanahu wa taala sellal ko ba lu dul alquran ak hadis mbindum si Ahmadu Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu moo ko féete kaw sëriñ bi waxal boppam ne ana la ni fil xatti maa lam yakuni wala yakunu xaaliqi li mumkini amee naa ci mbind mi loo xam ne benn mbindeef amu ko wax ni sama mbind mi maanaam amul xasal amul kadib amul maanaam fudul wax ni sama mbind mi lépp ci yàlla jëm akub yonentam wax ni lam yanhu xattiya fudulun aw kadib wali kitaabati rida u yanjazib wax ni sama mbind amul fudul amul kasib waaye nag rida u yanjazib ngërëmul yàlla lay maanaam lay jës bu moom la maanaam moom lay ñodde wax ni xayabtu anzami anil fuduli al yawma lillahi wa li rasuli wax ni sama mbind mi amul xasal amul ay caaxaan waaye lépp yàlla la akub yonentam wax ni yàqi xilaami alqata wasahu baaxin kafaniyal rida wallahu wax ni sama mbind mi sama xalima suñu borom subhanahu wa taala musal na ma ci njuumte ak maanaam wax lu dul noona waaye li ci gën a yéem mooy sëriñ bi daa waxal boppam ne mbind mi mu ngi toxoo ca lawhul mahfuz wax ni kitaabati min rabbi lawhi tanqulu laa yamtari fiihi nabiyun yaqilu wax ni sama mbind mi suñu borom subhanahu wa taala defal na ma ci tawfiq ma koy toxaale ci lawhul mahfuz waaye moo waxaa daan ne kitaabati min lawhihi tantaqilu wax ni xasida yi mi ngi jugee ci lawhul mahfuz naka noonu yi mbind mi suñu borom subhanahu wa taala def na ni iblis da koo ragal ñi nga xam ne fépp ñuy jàng alquran iblis dafay daw sëriñ bi wax ne xaafal la aynu min kitaabati fala yaqrubu nii faxardoxu li afala wax ni fépp fa xam ne ña ngi fay jàng sama xasida yi maanaam iblis du fa jege
wax feneen daal ne iblisu faradakiya ila siwaaya bakiya wax ne fi ñu koy jàngee day daw bu baax waaye du ci yem waaye day ànd ak ay jooy wax ne xaraba siariya iblisul marid iblis mi nga xam dafa fettirlu day daw sama mbind mi waaye li ci gën a yéeme it sëriñ daa waxal boppam ne su may bind aras ak kursi yu day jaayu isa katabtu aw qaratu xër wala iblisu fawran maa man taxawala wax ne su ma bindee mbaa ma jàng rek iblis day daw nu mu gën a gaawe daan nag wajal kitaabati bu saatin tadum lil muntaxa la si lahu sirtul xadim yow suñu borom na nga def mbind mi muy mbégum rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne sëñ boo xam ne li tax ma bàyyi bind saafara mbaa yi demee noonu saa yu ma jëlee sama xalima yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day muuñ ma far jëme ko ci tagg ko mbaa di ko way tabassamal muxtaaru min jinaasi mun su bidaayatil bukkal xanaasi wax ne fu may bindee rasulullah sallallahu alayhi wa sallam day ree waaye iblis maanaam day jooye wax ne kitaabati tubashirul musafaa wa inda iblisa tafuqu midfaa sama mbind day bëggal rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye moo raw ay kënu fa iblis li ma waxoon léegi xasida yi day yëngal xolum malaayika yi ak anbiya yi haajal qasaidi qulubal anbiya maa al malaikati inda rabbiya wax ne fépp fu ñuy jàngi xasida yi mbaa ñu koy bind maanaam malaayika yi ak anbiya seeni xol day tooy di yëngatu wax ne haajal qasaidi qulubal xamala lil arsi wa hiya busarun lil kamala xasida yi fépp fu ñu koy jànge mbaa ñu koy yëkkatee day bégal ñi nga xam ne ñoo yenu xaras wax ne feen daane haajal quluba jumlatul amlaaki qasaidi bi nuuri dil aflaaki sama mbind mi day yëngal maanaam xoli mboolem maanaam malaayika yi haajal makaati bi qulubal junde wa sikruhul hakimu kanzul abdi mi nga xam ne mooy jundullahi alxaalibin wax nañu xasida yi day yëngal seeni xol wax ne haajal xasaidi xalba kulla man lahu saadatun wa taksibul aman wax ne képp koo xam ne nar naa am ak texe bu ñuy jàng xasida yi daan la jaral daanu mbaa mu jaral la jooy daan nag bi xormatil majdi wajaxal xatti la dayka yaa sakuur xayra xatti wax suñu borom subhanahu wa taala maa ngi la ñaan ci daraja rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nga def sama mbind mi mu gën mépp mbind fi yow daane kitaabati maskuratun inda sakuur wa indahu jaalaha ala sakuur wax ne fa suñu borom subhanahu wa taala boo fa dégg da nga fekk ñu tudd sama xasida yi waaye it mooy tudd yàlla ga fa gën a kawe ginnaaw alquran ak xasida yi waaye yëmu ca dañi sama mbind mi day wëree diggante ars ak kursi yu kitaabati tadooru taxtal arsi baynal kiraami abidin silbatsi kon mbind mi mbind mu kéemaan la ku ne xam ne ne sayxu tarbiya ak sayxu tarqiya ak sayxu tasfiya lu am solo la kii da lay yar kii da la tarbiya kii da la yéege waaye si mbind képp koo xam ne jàpp nañ sama mbind mi xasida yi lépp loo xam ne sëriñu tarbiya mbaa tarqiya mbaa tasfiya war na ko def ci yow xasida yi dana ko def ci yow daane kitaabati faaxat suyooxu tarbiya wa kulla xayrin wa suyooxa tarqiya sama mbind mi kawe na sëriñu tarqiya ak sëriñu tasfiya daane kitaabati xaaimatul maqaama sayqin muraqin yahabul maqaama sama mbind mi day maye maqaama maanaam ñi nga xam ne moom la sayqu muraqi di maanaam tarqiya ab taalibeem waaye yëmu ci man képp koo xam ne jàpp nga ci te jëru ngay xalwatu da nga àgg ci suñu borom subhanahu wa taala tuwasilu aqlaami ilallahi abidan bila xalwatin wallahu abqa kama arna képp koo xam ne jàpp nga sama mbind mi dana la yóbbu ci yàlla te jëru ngay tëju kon loolu lu am solo la ñu gën koo fonk ni ñu koy fonkee nag mooy bàyyi ci xel bu baax xam ne mbind mi mbind mu tedd la njàngin wi ak fonkel gi ak di ko toppatoo xam ne lépp tawfeex ci la nekk bu ko defee ñu xam ne màggal gi sëriñ bi da ko woote woon wax ne fépp koo xam ne sama mbég sa mbég la bu bis bi ñëwati nag ma sant yàlla suñu borom subhanahu wa taala te ak sant ak jaamu yàlla ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ni man laa yaskuri naasa laa yaskurillah wa man laa yaskuril qalila laa yaskuril kasira ku dul sant nit ñi doo sant yàlla waaye ku dul sant lu mu tuuti tuuti lu mu bari bari doo sant kon màggal gi ak sant la sëriñ bi woote woon daani nag képp koo xam ne sama mbég sa mbég la bu an ñëwati nag moo ci sant la suñu borom waaye Cheikh Mahamadul Fadil moom mi nga xam ne mooy ñaareelu xalifa sëriñ bi woote woon ko fa Touba Touba nag ñu xam ne daara la dëkk la boo xam ne daara la ndax sëriñ bi ba mu demee ci faw seeni wax na ci ni waj'alhu da'ba maskana taallumi wa mawdi'a al-fikrati wa tafahumi yow suñu borom subhanahu wa taala maa ngi lay ñaan nga def ko bërëb boo xam ne bërëb bu fikra lay doon ak bërëb bu tafahum waj'alhu da'ba maskana taallumi wa mawdi'a al-fikrati wa tafahumi kon loolu moo tax bàyyi xel la waaye dëkk la boo xam ne des fay defaroo wa maskanan li jalbi kulli xayri waaye wa maskanan li dafi kulli daari dëkk la boo xam ne des fay ñoddee yépp yiw waaye des fay jënee lépp loo xam ne lor la Sëñ Fall nag daana wax ne dees na fi jéem a defar ba defaroo fi waaye dees na fi jéem a yàq ba yàqoo fi kon lu ma tax bàyyi xel ñu xam ne fa la Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardaahu tëdd te fa mu tëdd képp koo xam ne dem nga fa war nga xa warmaal ndaxte li ko alquran waxee wa man yuhassim hurumatillahi fa huwa xayrul lah képp koo xam ne war nga mën a warmaal nga xoomu yàlla bi loolu moo gën kon loolu ñu leen ci bàyyiloo xel bu baax jullit bu mën a doon wala taalib bu mën a doon boo fay dem nga xam ne colin gi ak wax ji ak comportement bi lu ma tax bàyyi xel la xam ne bu la Sëñ Tuubaa woowoon ni ngay jëmee ci moom waajal ko bu baax nan nga ko war a waajale kon loolu ñu ngi ci bàyyiloo xel mbokk góor yàlla yi ak mbokki soxna yi rawatina mbokki soxna yi
ndaxte jigéen su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne al mar'atu kullaha xawra illa yadayhi illa wajhaha wa kafayha maanaam jigéen léppam xawra la ba des ñaari téngam ak xar kanam kon ñuy muur yaram yi bu baax a baax xam ne dëkk la boo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf na fa tawfiq ndax wajaalhu gi mu wax ne na nga koo def suñu borom subhanahu wa taala muy kër maanaam jàng ak fikra loolu mat a bàyyi xel la kon loolu ñu ngi ci soññ suñu bopp di ci soññ mbokk taalibe yi ak murid yëpp yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal ñu ak dégg ak topp ak jëriñu ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. macha allah ñoo ko gisandoo mbokk taalibe yi émission bi tey ji lii lañ leen indiloon ci waxtaan bu am solo bi di ko jaajëfalaat bu baax moom Serigne Mourtada Mbacké ci waxtaan bi mu ñu defal yaakaar naa ni kenn ku ne ci yéen jëlee nga ci njëriñ tey nag seen question du jour mbokk taalibe yi moo di ban at la ñu woote màggal ak kan moo ko woote loolu mooy question du jour tey bi képp koo xamante ni xam nga ko da nga koy def ci commentaire yi su ko defee nga mën a jot ci xéwal yi ñu joxe incha allah di leen fàttaliwaat ngeen abonné ci suñu chaîne Natal TV su ko defee ngeen mën a jot ci vidéo yi ak direct yi Serigne Mourtada Mbacké yal na fi yàgg lool te ànd ak wér jërëjëfati Serigne Touba jarawal ak Mame Cheikh Ibrahima Fall. Bienvenue excellent ak jàmm ci 3S et service di suite entreprise boo xamante ni bii daf leen di defal lépp lu jëm ci wàllu numérique flocage sérigraphie broderie sublimation confection et tout travaux d'imprimerie lépp lu ngeen bëgg ci wàllum imprimerie dañuy def offset numérique signalétique branding véhicule commercial sérigraphie flocage broderie confection communication événementielle lu ci gën a neex mooy lépp lu ngeen bëgg ci wàllu machine dañu leen koy jaay gaaw leen ngeen ñëw fekk si ñi nga xamante ni bii mooy waa 3S et service nekk fii ci Médina ci rue 45 angle 30 wala ngeen woo leen ci 77 292 57 57 ou le 33 848 83 26 wala ci 77 798 84 98 wala ci suñu adresse mail 3snumérique@gmail.com. Le partage équitable des couleurs imprimées sur tout support ak waa 3S et service la qualité c'est notre garantie. Amen.